ñaareel bi mooy taalimu naasi al xayr maanaam jàngal nit ñi te jàngal leen lu baax lu mu mën a doon jàngale alquran jàngale xam-xam jàngale lépp loo xam ne aw yiw la loolu képp ku koy def yàlla mi ngi julli ci yow mook ay malaayikaam ak mbindeefam yépp sax ñi ngi julli ci yow. xadis bi abu umaama albaahili radiyallahu anhu moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fadlul aalimi ala alaabidi ka fadli ala adnaakum aji xam ji jaamu yàlla ngëneelam ci kaw kii jaamu yàlla te xamul dafa mel ni ma gënee ka gën a suufe ci yéen. moo tax jëf ju nekk rek jullit bi war a yittewoo xam ko lam ca war a xam ci diineem ba mu leer ci moom loolu day yokk yiw day yokk ngëneel ca jëf ja ki xam ak ki xamul bu ñu àndee jëf ngëneelul aja xam ji daa toll ni ngëneelul yonent yàlla muhammad ci ki gën a suufe ci xeet wi. nee na lii la yonent bi wax daal la ci teg ne inna allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard xatta namlata fi joxriha wa xatta alxuut la yusalluuna ala muallimi nnaasa alxayr yàlla ak ay malaayikaam yépp ak ñooñ asamaan ñépp ak ñooñ suuf ba ci xorondom yi ci biir pax yi xorondom yi seen biir pax ba ci jën yi ci biir géej yeeg dex yi ñoom ñépp dañuy julli ci kiy jàngal nit ñi aw yiw kon jàngale tey jàngale lu baax ngir yàlla bokk na ci jëf yi tax borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yow lu mata fonk la.